soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bismillahi mina shaytaan mbokki taalibe yi ngi nuyu ñëpp te di leen balu àq di leen bal àq fu si yéene jëfe ndigalul sëriñ bi ndax nun ndigal rek la ñuy déglu bi nu sëñ bi joxee ndigalul ñu bokk ci ñi taxawu màggal gi itam ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñu nu booleeg sëñ Tuubaa boole nu ci ñi nga xam ne am nañ tawfeex yi bokk ci ñi koy liggéeyal loolu rek lañ sant yàlla bu baax sant ci sëñ Tuubaa sant ci kii ko fi nekkal di Cheikh Mamadou Muntaxa di ñaan mu yàgg fi ba àggale li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp laab gii mu digle nag dafa alxuraan moo ko njëkk a digle ndax nee na bu fekkee da ngeen a jóg jëm ci julli noonu mu ko waxee faxsiloo wujuuhakum wa aydiyakum ilal maraafiqi la wax dellu neeti fattaharoo neeti inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhiriin nga xam ne loola dafa mel ni sëriñ bi loolu lay feddali laab nee na mooy dàq lépp ni muy dàqi sobe si mën na ne dàqi jàngoro yeeg mboolem lu nekk ci doomu aadama sëñ bi yërmande rek a tax mu di ko digli ndax buggut kenn loru buggut kenn lor kenn si noonu ko docteur yi waxee dañ ko ne war a sàmm mooy raxasu ak ku mën a laal sel nga laal ko ku mën a raxasoo saabu nga raxasoo ko te ñëpp maase takk masque ba ñuy dellu ndax waxuma la dégg ndigalul sëriñ bi waaye sagal sëriñ bi itam ci lii mu dogu ci màggal gi ko defee na ci ñëpp sax ndax murid ndigal rek la war a déglu moom te yaakaar sëñ bi nag ndax sëñ bi moom ñaan na lépp wan fil wabaa wal balaaya kullaha la wala wax dellu neeti sallamta ahli wa maali wal iyaali maan minal wabaa wa fi daarayni ma xaaboo xam ne bayit yooyu rek la ñuy sukkandiku ñaan sëriñ bi yàlla defal ko ci tawfeex ñëpp màggal ci jàmm dellu ci jàmm bi ci des mooy lii mu digle ne ne ñëpp ku ci man na dimbale ña mënul loola maanaam naka jekk mooy aaday yoonu murid te loola itam ku ko def mooy jëfe ndigalul sëriñ bi sëriñ bi képp kuy jëfe ndigalam fekk na mu ñaanal la ba noppi kullu man xadama nii aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara nga xam ne loolu dikk Touba gi rek dikkaale na ci aw saara gi maanaam màggal si Touba dellu ci jàmm te nekk ci ndigal waqdi xawaaijal lasina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamu loolu nag mooy solidarité bu murit nga xam ne kenn ku ne bu ko defee rek lépp sotti ndax nee nañ bi ñu xamee njëkk nañoo digle màggal gi Sëriñ Fallu digle ko ñuy teew loolu la waxoon dafa ne murit day laajuma kenn dara waaye kenn ku ne la nga nekk ak la ngay liggéey ak la ngay jaay ak la ngay bay ak kenn ku ne na ci indi dara rek nee na bu ko indee ñi ci des ñëpp am fu defee loolu mooy solidarité bu murit ñu di ci soñ ñëpp di ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex ñun ñëpp nu maase am ngërëmul Sëñ Tuubaa te nii Sëñ Modou Mbacké si def itam wane na aw yoon te sëriñ bi loolu la digle ne nangami millions yi masque waaye bu ñu yem ci masque yi kesi ndax saabu yi sëriñ bi tuddaale na ko tuddaale sel yi su ko defee ñuy soññewaat mbooleem kër kilifa yi balaa kenn dugg nañ fexe ba mu laal sel ndax mu ne sute ñàkk joxe loxo te raxasu bi dong mën naa am ñëpp duñ ko sàmmanteeg moom kii sax mooy sant Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Bass bu xasee wax rek waratuñu cee teg benn kàddu biñ sante Sëñ Tuubaa sant suñu borom mi nu boole ci Sëñ Tuubaa moom itam dañ koy sant moom mi nga xam ne moo nu doyloo ba teg lii suñ loxo ak Sëñ Sumaan mi nga xam ne itam ñoom ñi nga xam ne ñooy njiitu comité d'organisation bi ñoo nu tax a sawar ndax ci seen positif ak seen bëgg Sëñ Tuubaa ak volonté bi ñu am ba nga xam ni mbooleem ku nekk ci comité bi maanaam doo yokki doo taayeel te loola ñii teew rek firnde la ci ndax ba ma àndee ak ñoom ba fi mu ren la ci fukki at ak benn te daanaka yàlla dogal na mënumaa demati waaye ñoom ñii muy Sëñ Fallu Mbàkke mi ak Sëñ Fallu Buso ak Sëñ Abdou Lahad Buso mi ak
Sëñ Modou Mbacke si ak ñi ñaanal ñëpp rek ba tax ñi ngi leen di dénkaat Sëñ Tuubaa di ñaan ngeen am ngërëmam te am ci ndam itam ci liggéey bi ba ni ko sëñ bi bëggee mu amee kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi sof sunuy kàddu ci kàddu yi sunu kilifa sëriñ Cheikh Abi Mbacké mi nga xam ne mooy président commission santé hygiène ak affaires sociales ci màggalu Touba te yàlla def ñu bokk ci commission dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne wax na ko ci sant sëriñ Modou Mbacke si di benn membre ci commission bi waaye di koo xam ne taxawaay bu rafet la am ci commission bi itam loo xam ne taxawaay bi jiitu na tey xëy na lii day loo xam ne rek manes na cee teg bët tey waaye yàgg naa taxawaay yu am solo ndax xam ngeen ni moo daan jiite karawaan bi di wër Sénégal gépp di wane njàngalem sëriñ Touba tey jii nag bi loolu amut it mu taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la taxaw tey ñu di ko ci sant nag bu baax waaye di sant it nag jëmm yi nga xam ne yàlla da leen a boole ci toolu sëriñ Touba bii mu nekk seen jëwriñ ci liggéey bi di seen wëllëre bi sëriñ bi wootee liggéey bu am solo bii ci magal gi yàlla def mu waxtaan ci ak ñoom ñu taxaw ca taxawaay bu am solo ñooñu mën nañ caa tudd sëriñ Yoro Maar nga xam ne masque bii andi na ci lu toll ci 20 000 masques maanaam 20 000 masques yu mel nii jox ko sëriñ Modou Mbacke si sëriñ Modou Mbacke si andi ko fii ci commission santé hygiène ak affaires sociales bi mu bokk ngir jàppale ko sëriñ bi ci liggéey boobu nga xam ne moom la woote kon sëriñ Yoro Maar ak njabootam ci di ko jaarale ci sëriñ Modou Mbacke si sëriñ baa ngi koy jotali ay cant bu baax ak ay ngërëm ak ay ñaan ci jëf ju am solo ji nga xam ne jëf na ko te jëfal ko sëriñ Touba te di ko xamal ne jëf ji itam agsi na ci gën jaa rafetu agsi ween di santit Alaaji Taala Samb Fimela ak sëriñ Mourtala Ndiaye Fimela ñoom itam saabu yii ngeen di gis ñoom it andi nañ fi lu toll ci téeméeri goros yoo xam ne ay goros saabu la yu 18 kon ñoom itam mel na ne wuyu nañ wooteb sëriñ bi ñu ngi xamal ñëpp nag ne sëriñ bi mi ngi leen di sant cant gu amulub àpp boo xam ne daf ko tàmbalee ci daf koy jaarale ci sëriñ Modou Mbacke si mii nga xam ne liggéey bi lépp ci loxoom la jaar waaye itam nag di soññiwaale ni ko sëriñ Cheikh waxee léegi mboolem taalibe yëpp ñoo xam ne yii moom ni ko sëriñ bi waxee rek commission bii dafa nekk commission boo xam ne docteur yi nga xam ne ñoo nekk Touba yëpp ci la ñu bokk kon nag te sëriñ bi dafa wax it ne ndigal yi nga xam ne waa kër docteur wax nañu ne nañ ci taxaw ngir sàmmonteeg moom bu ñu ko defee suñu borom mën nañu musal ci jàngoro ji nañ ci taxaw gën jaar rafeti taxawin loolu moo tax ci njiitul sëriñ Cheikh Abi Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci commission bii ñoom ñëpp taxawaay bu am solo ngir liggéey boobu ñoo gën ko mën a taxawee ren ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee loolu nag moo tax tey jii kenn ci commission bi di kilifa ku ñëpp xam muy sëriñ Modou Mbacke si toppatoo lii muy ni ma ko waxee léegi 20 000 masque ci masque yi ak téeméeri goros yu saabu andi ko tey ngir ba barkeele ko ci liggéey bi ànd ko nag ak jëwriñ yooyu ma wax léegi muy sëriñ Yoro Maar Alaaji Taala Samb Fimela sëriñ Mourtala Ndiaye Fimela ñuy séntu nag yeneen bokk yi ci des yépp ci liggéey bu am solo bii rawatina nag ci sel yi ndax ni ñu santaanee raxasu mi dinañ santaanee ñuy laal gel yi ni ko sëriñ Cheikh Mbacke waxee léegi itam ñi ngi sàkku ci képp koo xam ne da ngay ñëw di ziyaara si nga bàyyi xel yii nga xam ne sëriñ bi daf ko santaane te yéen ñëpp ngeen gis moom ci boppam mi ko santaane mu def ko ñëpp di ko gis kon nag loolu war naa nekk ab soññ ci bépp taalibe ab taalibe lépp lu mu gis sëriñ ba di ko def mbaa mu dégg sëriñ bi di ko wax dafa war a tënku ca loola jéem a mel na sëriñ bi mel fu mu teggee tànkam mu teg ci tànkam dégg naa tey jii rek ci kàddug Cheikh Mouhamadul Fadil ci band bu ma doon déglu mooy wax ne ab taalibe dafa war a topp ci sëñ bi fu mu teggee tànkam mu teg fa tànkam la muy wax lay wax la muy def lay def
bu ëllëgee fu mu geesoo gis ko kon nag noonu bu fekkee dañoo bëgg bu ëllëgee fu sëriñ Tuubaa geesoo gis nu nañu tënku ci ay ndigalam tey moytu ay teram ndigalu sëriñ bi nag ren li ci jiitu ci màggal gi mooy taxawaay yii sëriñ Cheikh doon wax léegi te mu wax ne suñ borom moo nu ko njëkkoon a digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeraloon na ko sëriñ Tuubaa dellusiwaat leeralaat ñu ko tey jii nag loolu la ñu sëriñ Muntaxa soññi te mooy laab dañuy raxas loxo yi ba mu set wecc di takk ay masque di laal gel yi ni nga xam ne noonu la ko jamono laaje ci jamono ji ñu toll ñi ngi sant bokk yëpp di sant bokki taalibe yëpp di leen gërëm tey séntu ne mboolem taalibe yëpp danañu tënku ci ndigal yi ni ko sëriñ bi santaane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tàmbali bii ñu fas yéene tàmbali ci liggéey sëriñ Touba mooy màggal gii ñu jëm ñu màggal ko ci jàmm ak salaam kenn bañ fee loru te yaakaar naa sax kenn du fi loru ndax sëñ bi waajal na ko ba noppi lam ci war a wax ak boroomam wala mu wax ko sëñ Touba wax na ko ba noppi kon nag la ci des mooy ñun taalib yi ñu fas yéene koo waajal rek te ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko rek te wéy ci ndigal ba ci jiitu mooy bu ñuy agsi ñun ñëpp ku mën a soree wante nga def ko ak raxasoo ak saabu ak takk masque ni ñu ko defee nii ni ko sëñ Cheikh diglee nii rek te jëlee ko ci ndigal Cheikh Mamadou Bassir jaarale ko ci sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy tey xalif général des mourides ni ñu ko waxee léegi muy masque yi dafa am ñoo xam ne maa ngi ñoom a bokk liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi muy liggéey bi yaatu yàlla dogal it mu am ak ñoom ak déggoo lool ku ñuy wax sëñ Yoro Mar masque yi joxe na ci 20 junni yoo xam ne da koo joxe rek ngir jëmmi sëriñ bi jaarale ko ci sama loxo biñ ko joxee sëñ Cheikh Abid dam ci wax lu yomb la mooy moom du ci def dara fu mu war a àgg dina ko fa àggale te dina ci diglu ndigal it lii ñu ko jox luñ ko ci digal rek dana ko jëfe digal nag may tàmbalee ci sëriñ Mountakha Mbacké jaar ci ki nga xam ne moom la def jëwriñ ci màggal gi muy Cheikh Mamadou Bassir ak ñi nga xam ne ñoo ci topp ñëpp loolu ndigal rek la ciy xaar jaaral lañ ko ci loxoom nag ngir lim jiitu muy santé hygiène sociale gannaaw ñii dañ ko joxe ngir jëmmi sëriñ Tuubaa def naa yoon woowu aw yoon la kon sëñ Yoro Mar sëñ bi ne mi ngi lay sant da ngeen waaj te gën a góorgóorlu xam ne dara nekku fi lu may liggéey sëriñ Tuubaa ndax lii nga defit lépp day dellusiwaat ci sa bopp rek ndax sëriñ Tuubaa moom ña ko njëkkoon a topp la ñuy wax natiijatu mooy résultat bi ñëpp teg nañ seen bët ndax yoon wi moom liggéey joxe ak bëgg sëñ bi dong la fa ci la ñuy rawante kon nag ku ci góorgóorlu la nga ci def lépp sa bopp rek nga koy defal kon li la yàlla jox ci wërsëg yàlla na ko yàlla barkeel te nga waaj màggal si moom yam sëñ Yoro Mar sëñ Talla Samb ak sëñ Mourtala Ndiaye ñoom itam ñoo joxe saabu yii joxe nañ ci téeméeri paquet bu nekk fukki saabu ak juróom-ñett ñoom it damaa ànd ak ñoom ci liggéey sëriñ bi rek liggéey boo xam ne nii saabu yoon wi santaane rek ñu ànd jóg bi ñuy joxe ñoom dañoo wax sax na ñoom bëgguñ sëñ bi gis leen bëgguñ fee jaar naa ko andi rek jébal ko sëñ bi ndax bu xasee ak si sëñ bi rek ñoom lañ ci bëggoon am nañ ko ma itam defal naa leen ko sëñ Tuubaa mi tax ngeen di def yàlla leen fayal boppam te pay gi yàlla ñu ko yàlla boole ñun jox ngeen ma téeméeri paquet ngir jëmmi sëñ Tuubaa may indi naa ko sëñ Tuubaa rek la ngeen ci yaakaaroon lépp defal naa leen ko te da ngeen ci gis lu ëpp seen jot la ci des it mooy bu ngeen di ñëw ñu waajal ko te def li sëñ bi santaane rek ndax loo mën a def te jaaroo ci ndigal it du am solo sëñ bi ne bu ngeen ñëwee na ngeen takki ay masque tey raxasu tey sore wante loolu kat moom lañ koy dimbalee la ci des nag moom ñu bàyyi ko diggante ma sëñ Tuubaa ak wàlla moom dana ko man kon nag sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax yow it ci sa taxawaay ci nun ndax lii nga wax dafa rafet lool ndax yow bi ñu ànd ak yow dangaa neex a àndal jukku ju rafet ko yor yonent bi tàggewuñ ko dara lu may jukk waaye naka laa xul azimi ndax juddu beeg yëpp baax na waaye neex a ànd da ci am nag kon nag ñun waa comité bi ñëpp ku bokk ci santé hygiène sociale mi ngi lay gërëm kon daal kàddu yi rek laa bëggoon a wax donte jubutit na ma ko bëggoon a waxee bëggoon naa ma gën a jub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jox nañu ndigal itam waa commission hygiène santé jokkaloog waa communication lépp lu ñu war a joxe ci ay ndigal dana jaar ci waa communication. waaw sëñ bi itam mi ngi waxaat sëriñ Cheikh Abi Mbacké Cheikhul Khadim nee na commission yi ñett yi mu jiite muy santé ak hygiène ak social defe naa nag ñetti commission yooyu moom lu leen ëpp doole ci màggal gi man xawuma ko man waaye nee na bi loolu amee itam ñoom daañ ñun sax
daañu lëkkaloo ko ak communication Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma moo ko jiite. lëkkaloo nañ ba noppi. moo tax ñu bind kayit yooyu. waaw lëkkaloo nañ ba noppi moo tax ñu bind. rapport yii. digal yi ak soññ yi. waaw lépp ci biir kayit yi. ku ko soxla itam boo jaaree ci sëñ Modou Mbacke si yàlla mën na laa dimbale nga jot ci. waa communication danañ ko jàllale. waaw waa communication danañ ko jàllale tasaare ko. maanaam diggante santé hygiène sociale ñi ngi lëkkaloo fi mu toll jamono yi ak communication muy Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma. rapport bii nag li ñu santaane lépp ci màggal gi mi ngi ci. ak ni ko Sëñ Muntaxa rek ay santaane ñii des moom ay jëwriñ yuy liggéeyal sëñ bi rek lañ def nañ ko ci tubaab. dégluwuñ keneen itam ak yeneen mbooloo ñu mën a jóge feneen dégluwuñ leen. waaw mu ngoog sëñ Cheikh mooy waxaat léegi nee na lépp lu nit mën a wax ak foo ko mën a waxee ak loo ci mën a wax dégluwuñ ko sëñ bi dong la ñuy déglu amuñ beneen digal bu du Cheikh Muntaxa te Cheikh Muntaxa yi bu diglee dana wax Cheikh Mamadou Basir la muy digle bu ko defee mu wax ko suñu Ousmane mu tasaare ko ci comité bi. yi rapport yi nag mi ngi ci loxol Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ndax moo yor communication. bu fekk ko soxla it yéen ñi nga xam ne maa ngi yéen ñooy jokkale it bu boobaa du jafe ci yéen ngeen jot ci. sëñ Cheikh daal muy sëñ Cheikh Abi loolu la wax communication ak santé ak hygiène ak social daañ bennoo nañ sax fi mu toll jamono yi ñu ci liggéey bi fi mu toll nii. bu ko defee loolu ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel waaye ñi ngi santaat sëñ Yoro Mar ci taxawaay bi. di santaat sëñ Talla Samb ak sëñ Mourtala Ndiaye te taali bi yëpp nañ def loolu ab soññe rek la ndax sëñ bee soxla kon waratuñu am soxlaa sëñ bi moo war a nekk suñu soxla asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.